Salut chers internautes d'info rewmi.com ñu am encore mbégte ak contentement dalal benn ndaanaan bu bakk ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal kooku nag du kenn ku dul Ngouda Beye waa info rewmi.com ñoo ngi leen nuyoo di la wax nga nuyoo ko waa internautes yi. waa soxna si ñoo ngi lay nuyu di nuyu waa info rewmi ñëpp di nuyu Sénégal yëpp di nuyu diaspora monde entier bépp ñu ngi lay nuyu ndax sama tur wër na dans le monde entier kon nag maa ngi nuyu diaspora partout dans le monde foofu Sénégal a nekk ak ku ngay bëggee doo Sénégal sax ñoo ngi lay nuyu la sant bu baax di kontaan ñu dal gi ma dal fii ci info rewmi. Est-ce que Ngouda Beye dina mën a présenter waat waa Sénégal ngir ñu gën a xam kan mooy Ngouda Beye. waaw loolu yomb na ma ndax wax sa bopp la mu gën a yomb wax keneen Ngouda Beye mooy doomu Mbawar Ngouda Beye mooy doomu Parcelles mooy doomu Afrique mooy doomu Sénégal Ngouda Beye nag loolu moo ko tënk suñ cosaan Mbawar la mais fii tam Parcelles dañ fi am kër papa suñ papa bi na jur këram ngi fi ndax fi la doon daan doolam ba dooleem jeex mu dem ñibbi réew ma mais fii suñ kër a ngi fi muy kër mag muy kër baay yu nekk doomu Parcelles samay kii tam Parcelles la ci ne ma bokk doomu Parcelles mais nag ñaar laa boole muy kaw ak Dakar yépp dama fi am cër bu ci ne naa ci cër nag moo tax ma nekk kaw ak waa Dakar. mën nañ xam depuis quand la Ngouda Beye commencé way. waaw soxna si maa ngi commencé depuis 2007 boobu laa commencé way di wayantu di toppandoo ay way Youssou Ndour mu neex ma koy toppandoo di ko wayantu ba yàgg nag ma am benn suur may dawal car rapide ndax amay nekk camion tam sëfaru car rapide laa njëkkee ñu fàtte woon nag benn dictaphone ci suñ oto car rapide bi apprenti bi na ma lii la ko fee fàtte mais gisuñu boroom léegi bi ma jëlee dictaphone bi yëpp sama kër nag man ma ci way ay wayu sunduur arrêté sama bopp ma dégg mu xaw a neex ma ni kon war maa mën a nekk ndaanaan loolu nag fi laa jaar ba nekk tey li ma doon nii. kon suñu sukkandikoo ci Ngouda Beye li mu wax mën nañ ne Youssou Ndour mooy idolam ci musique. waaw Youssou Ndour mooy sama idole ci musique ndax ñeneen ñi si sax dàqu na maa waaye gën na maa xam doon li xew Youssou Ndour rek moo ci supérieur ci gars yi yeneen gars yi maa leen supérieur Youssou Ndour rek moo ma féete kaw yeneen gars yi maa leen supérieur ñoom te su nee ba sa kanam daan xam ne maa leen supérieur ndax li ma dund ci àdduna ñoom dunduñu ko li ma xam ci àdduna ñoom xamuñu ko ndax dañoo jógee dëkk ba ak mbuus nekkee kaw ñëw Dakar di rayante ba am fii million dem ba seere fi dara nekk chauffeur car rapide njaga njaay Dakar dem dikk camion bay yor suñu entreprise bopp day liggéeyloo ay nit kon dund ba xam nga mën ko wax Sénégalais yi gars yi xam ne dina programme mën na ko wax Sénégalais yi. kon bu ñu déggoo ay waxu Ngouda Beye moom mu ngi xamal ni ginnaaw Youssou Ndour moom moo dàq way ñeneen ñi fi ne. ginnaaw Youssou Ndour maa fi man ginnaaw Youssou Ndour maay chef waaw loolu nag ci kanam tuuti ngeen koy xam ndax damaa ñamle xam ne damaa ñamle ñëpp di xam ba ma toggee ngeen xam ne lépp dëgg la. kon maanaam fi mu toll nii da nga ñamle daal toggagoo. non toggagum dama ñamle ndax dama liggéey album 9 morceaux album bi originalité bi lan def maag Jibi Mbaye def ko maag Papis Ndiaye bu Waly Seck def ko maag Baba Amdi def ko maag Bas production loolu génnagul li may fayoo ci oto bi mooy toj àdduna original bi gisuñu ko kon nga xam ne lu ngay fay muy toj. mais Ngouda Beye ñun suñu sukkandikoo ci li nga xamante ne ni moom ngay fawee nii di way bu ñu suñu gis-gis mooy Ngouda Beye mënul way. waaw ku ne am nga droit joxe sa gis-gis mais yow ni nga joxe sa gis-gis na mënut a way 1800 personnes si ginnaaw yéen Ngouda fi daa ko way élection la rek ku nekk ku la nga sànni ko sa carte yow sànni ci mënut a way mais am na ñu sànni ci kii fi man. du man maa ko wax de. boo ko waxul am na ñu ko wax. élection la rek. non man waxuma ni mënuloo way dama ni la am na ci sénégalais yi ñu naan Ngouda Beye dafa bëgg buzz wala parce que Ngouda Beye xamuñu dafa jàng way bi xamuñu ndax daf ko donn wala dafa jékki-jékki rek ñëw dugg ci li nga xamante ne nii mooy musique. waaw xam nga way dafa am ñu koy jàng am ñu koy yàlla jàngal. di nga wax ji. dafa am kuy jàng yi way pour xam way am koo xam ne def loolu lépp. fi mu toog lay toog yàlla branché ko ca yonent yi ba léegi. loolu mi ngi am na ñoo xam ne ñu dem benn daara am xam-xam ñu boo xam ne ñu ne ci daara amuñu ko dañ lañuy déglu. loolu mooy wax yi mooy loolu yàlla xamal sekk loo xam ne yow yaa koy xam directement ca loolu dem te fan koy jànge dal na fa waykat yi bari nañ ci fii Sénégal yoo xam ne xamul fa école bi ñu jàngale musique am te toj na àdduna bi benn ci Ndongo Lo
ban relation la Ngouda Beye am ak Youssou Ndour mi nga xam ne moom mooy idole am. waaw relation bi ma am ak moom nag mooy bëgg ko te itam mooy itam mi ngi wax ci man lu rafet man maa ngi wax ci man lu rafet ak njabootam tam muy Bouba Ndour muy Abi Ndour muy Ngone Ndour ñun ñëpp ñu ci bari xam nañ ma ba ci téléem muy Maawa Cissé ñëpp ma seq ñoom jaam ak salaam relation bu rafet Aba no stress ñoom ñëpp ba bëgg leen mu éviter téléem ñuy waxtaan ci yu bari ñëpp si relation ak jàmm te lu ma doon Youssou Ndour moo ma ko def. kon mën nañ jàpp ne woy bi ngay woy nii Youssou Ndour moo la ciy gën a appuyé. waaw Youssou Ndour moom laa doon toppandoo ak Ndongo Lo ak Abdou Guité Seck mais nag Youssou Ndour laa jëkk di ko toppandoo ba yàgg nag ma ni naa bàyyi waxi Youssou Ndour wax sama waxi bopp di xuus di dem xam nga Sénégal yi mun ma siise koo xam ne kii woyagul lu leen fooy moom Europe laa doon foowee ni ñoom ñëpp ñu bari ci Sénégal wala monde bi apprécié ko mais nag bala ñoo xam mën naa woy wala mun na woy ñu déglu album bi. album bi 9 morceaux ku ko def teew ñoom ñu ko jàng mun noo def 9 morceaux ñu bari mun na ko ci ñoom. man mi ko jàng maay def 9 morceaux mu neex def 21 morceaux ba yëpp ay jaar yoon may yàlla la. kon instant bi daal doo moroomu jeune talent yi. non sequma ko ak ñoom loolu foofu wax naa benn wax bu bees boo xam ne bii ñëpp dégg nañ ko ran su du moroomu Njaga Njaay artiste dañuy lakk jën te man dama tabaski baa ngi nii kuy lakk jën nag ba tabaski ñëw da nga ko war a bàyyi dem tabaski neex dagan foofu la nekk sa kanam tuuti moom leen lu leer nañ loo xam ne ñoo teg seen bëri ñëpp di saba yàlla. lan mooy projet Ngouda Beye. waaw projet Ngouda Beye nag mooy fexe nu gouvernement bi jàppale askan wi ba mbënd bi ñi ci nekk man loolu mooy sama projet mbënd mi ñi ci nekk lekkatun naanatun liggéeyatoo problème yoo xam ne am ñu xuus ci biir ndox ma ñëw ba seeni dënn loolu metti na kum dalul na nga ne sa étage ba say balcon mu neex ci yow doo ko yëg mais ñi muy dal moom dañ ko day metti ñooñu tam na ci gouvernement bàyyi xel dimbali leen su jaree tuxal ñu tuxal leen ba jaree jàppale ñu jàpp leen te bu gouvernement bi doon def médecin après mort mooy bàyyi ba nit ñi dee ñu doo ko ñëw déedéet nañ ci la ñëw léegi nii di jàppale askan wi ndax ndimbal ca ba nga koy man ak ba nga koy tal ba ko ñu koy soxla mais boo xasee dee wala mu àgg fenn fi amul sens quoi dañ jàppale waa mbënd bu baax a baax a baax. ci say woy ñoo ngi gis ngay woy ki nga xamante ne nii mooy ministre Aly Ngouille Ndiaye ñu bëggoon xam ba relation nga am ak moom. waaw Aly Ngouille Ndiaye nag dama dégg kàddoom muy wax ay wax yu rafet ma dégg kàddoom su waaye sa anniversaire bi ñëw am sama benn mbokk moo ko wax na ma tey la. waaw defal ko waaye comme nuy déglu wayal ko ma wayal ko bi ma ko wayee itam jot na ci moom itam apprécié na kontaan na ci way bi ay mbokkam tam kontaan nañ ci way bi ñu ngi koy ñaanal moom Aly Ngouille Ndiaye mu am jàmm am salaam ndax am na fu ma naan ministre bi wax dëgg yàlla bu amul jàmm ñu dul mën a am jàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm ak salaam ba mu tal boppam ba mën noo tal ak gouvernement bi sax ñëpp yàlla na am jàmm ndax ku dugg ci avion muy naaw boo ñëwul pilote bi jàmm. bu avion bi amee problème nga am problème moo tax ma leen ñaanal waa gouvernement bi yëpp jàmm ak itam opposition bi ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj soxna si. Ngouda Beye lan lay conseiller jeune talent yi nekk ni ci yoon bi. waaw jeune talent yi nag dama leen conseil mooy balaa ñiy way nañu wuti métier ba pare. man damaa am métier su ma neexoon damay bàyyi way tey jii dem sama liggéeyu ko nit ki boo amul métier say wax sax mënut a taxaw foo wax ñu weddi ko seen talent ku ñu ci defarul ku ñu ci dimbalul defal am morta cotisé la doo ko def man damay liggéey ba wàcc sama xaalis. kon mën nañ ne ki nga xamante ne mooy Ngouda Beye moom mooy produire boppam. mooy defal boppam lépp 100 francs kenn ñu ngi jàpp juróomi dërëm ku mu neex Sénégal takkase rek nga wax man maay liggéey ba wàcc génne sama ñaq. dem studio wax lu ma neex waaye lu ma neex mu neex toj dëkk bi ma delluwaat fu ma neex seen talent yi nan am métier su aar bi doxul nga jàpp sa métier ndax way rek du métier leen na ci am rek way ba dafa mel ne nga posé candidat mën nga nekk président mën nga koo ñàkk a nekk mais bu nekkul président nga dem defi leneen mbaye ngi fi sàmm nga fi ministre ngi lu ne ngi fi mais aar kese sa benn yére sa
foq sa tubay fi nga bënn ko yor ta benn bongo di wër dëkk bi sàcc sax nga mu ci ne wala wax ko bon nit day am métier di ndaw ñaqam doo ko wax bu taxaw man wax loolu man Sénégal yëpp ñu dégg ko looloo si am nañ ko jàng waaye nag nañ am fu ñu wéeru amul lépp xam ne àdduna ñëpp dañ koy song réussite amul yow boo réussirul da ngay def leneen mbëri ñëpp réussirul opposition bi ñëpp réussirul sëriñ si ñëpp réussirul mais boo réussir nga dem seet def leneen mais boo yor sa benn bango di wax loolu neex yor dëkk bi ngénte lu la woo nga ñëw lu la wóol nga ñëw xam lay mujj sàcc portable jàmbaar tooñ nit day dundee ñaq xam place am fu la woo nga dem fu la woo nga toog lan ngay wax ci seen comportement fi mu toll nii. comportement ban ci. comportement jeune talent yi seen façon solo seen façon waxin. waaw comportement bi du seen talent ñoom artistes yëpp laa koy wax du seen talent kese ndax seen talent artistes yëpp laay wax man waxuma seen talent ku lu seen talent ñoom artistes yëpp am na loo xam ne war nañu koy bàyyi ndax man jóge naa ci askan wi ñëw ci ñoom galaa bi nekk laa nekk tuba yi ni sol moo xam ne ay tuba yi jigéen lay doon ak jaaro yu ñu takk mel na jigéen yooyu nañ ko baax ak macc seen tuñee ko mella si ko pastel ko wangitu yooyu ay du yëfi góor day góore saf góor nekk góor xam ne ëllëg si biir ma nga nekk imam wala nga nekk président wala nga nekk sa kër nga nekk fa dirigeant wax bi ay dirigeant sa kër gi am ay jarbaat am ay doom mais nag foo dem su ma sa tubay di dof lu topp na ay américain ñun na américain aar bi mën na ko def ba bàyyi aar ca du dof Youssou Ndour dafa dof Ismaël la nga xam ne fi dof Thione Seck laa dof ñoom ñu ne fi dof la fontoo nit ñi waaye bu nu fontoo bu nu rey réew mi nag ku fa wax dëgg ñu mel daa am dëgg maa koy wax nan nite bu leen ko seen waajur wax maa leen koy wax. léegi mën nañu xam Ngouda Beye yan projet moo nekk nii ci en cours ci wàllum musique bi. waaw soxna si projet yi mooy lan génne sama album mbas mi jeexee. incha allah mbas mi jeexee damay génne sama album. beneen tam xam naa la jox waa baa ma wax mooy coronavirus maa ko jëkk a way Sénégal maa ko jëkk a way ci monde bi way naa ko weer Youssou Ndour sama idole ak Wally Seck keneen a ci yam di doog di way weeru yàlla way naa ko génne sama clip bu neex nga dem YouTube nga vérifier gars yi doo ko way kon kii du seen talent boo xam ne naan ay seen talent moom du seen talent de seen talent mooy ki nga xam ne day jàng man nag jàng may tari man jàngu ma may tari bu la neex nga woo musicien ba gën a rëcc ci Sénégal ñu toog maa ngi moom ñu way comme ci neex na ma woo mu jël micro fu mu aj ma aj fu mu wàcc ma wàcc fa. kon daal mën nañ ne Ngouda Beye moom dafa wóolu boppam. dafa wóolu boppam lool ndax xam nga mu wóolu boppam daa xam ni ñu toggee xam ni ñu duggee xam ni ñu demee marché. Ngouda Beye lan la amagun ci way. Ngouda Beye li mu ci am daal mooy connaissance jàmm salaam ñoo xam mosuma mën a toog ak ñoom sama àdduna léegi maa ngi toog ak ñoom. ñoo xam yaakaar naa du ma xamante ñoom léegi maa ngi xamante ñoom. macha allah te musique tam dimbali na ma ci benn côté waaye man avant musique dama am teraanga soxna si dama liggéey ba am ay camion bi jënduñu ko jëru 100 francs ay millions lay jar waaye loolu nag du teraanga nag day yokk gi mooy yàllaa ma dimbali joxaat ma beneen mission bu ma la wax ci àdduna muy musique ma koy def amaguma dara waaye naa ci am dara nag. kon daal musique bi moom mission la daal. mission la moo war a def la bu yàlla ne tey la yem tey bu ne avance ma avancé la ko yàllaay borom jaami nag kenn ñëw fi ku dul yàlla su yàlla ni ma def ba programme ba gaa yi xam ma bu ko neexee àdduna bi xamandoo ma bu ko neexee ma yemale ko fi waaye du ñoom nit ñi ak artistes yi wala kenn ñoo koy def du ñoom ñu mënul loolu yàlla moo ko mën def. est-ce que tamit Ngouda Beye du ñu may benn Youssou Ndour. ah non te ma may Youssou Ndour sama mbiri bopp laa la mën a may ndax Youssou Ndour moom dégg ngeen ko ba pare xam ngeen ko ba pare. bu ñu ko bëggaatee nag doo ñu ko may. non bu ñu ko bëggaatee Youssou Ndour ngeen di woo mu wax waxi Youssou Ndour man sama waxi bopp laay wax. kon tey sa bopp nga ñuy may. sa woyu bopp sama woyu bopp laa la mën a woyee soxna si. waaw may ñu ko. ngénte ba si ngoon bàyyi soli dàllam dem walla ginnaaw ngénte ba si ngoon imaam yi dem walla ginnaaw bàyyi laak sa yaay boo jooyee sa yaay naan kii sama doom ji sama doom boo màggee jooyloo sa yaay yi xamal ni yaa eesoo ci say moroom duma jooyloo sama yaay duma tiitloo
sama yaay bi may boot bi may sukka kanam di rampu bi may sukka kanam di namp yaay kenn xamuma kenn taluma woon mama yaay booy wi naa la mama yi yooy booy waaw loolu sama mama laa ko may dala ko mayaale yuuxu ba sax dañuy fàttali ki nga xamante ne ni mooy Youssou Ndour. waaw moo ma jàngal waaye nag fi mu ne koo xas xam jëruñu koy wane Youssou Ndour jëroon wane nan wane suñu bopp ndax wane na bopp ba pare moom dëgg la waaw loolu waaye nag su ma neexee indi Youssou Ndour mbaa keneen mais nag wax sa bopp moo gën a wóor wax keneen mais mayu ci Youssou Ndour bi rek salam sambalaw bengoone njaay bu ma demee balay way yow xam naa yow ni nga tolloo ndaanaan sambalaw bengoone bu ma demee balay jiin xam naa yow ni nga tolloo ndaanaan yombul wan si man tàngul wan si ñoom fudul xuusi géej fetal dolli ma tuufa naayiti lu mën a am Youssou nanu jokko lu mën a xam tam nanu jokko tuufa naayiti Youssou maa jigéen dundal ba si kanam yaa nu def lu nu doon jërëjëf ba say mbir baawaan macha allah Ngouda Beye waa inforewmi.com ñu ngi lay wax nga tàggatoo ak waa Sénégal. waaw Sénégal monde entier diaspora sëriñ si imaam yi su mbokk chrétien yi ñépp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyu sama xarit sama doomu ndey Salim Diallo waaw di nuyu dégg daaj sama xarit moo tam ndeysaan du nuyu waa réew mi yépp daal répp rek ndaxte moo fa ne di lim sax damay juum sama yaay sax jël ma koy lim ak sama bàbba li gën a am daal te gën a wéer te gën a wóor mooy maa ngi gërëm Sénégal gépp ak tout le monde maa ngi leen di gërëm kenn génnul foofu ndax boo ne 1 2 rek 27 da nga koy réer te su réeree gars yi ko gis seen bopp ñoo ngi sant Sénégalais yépp partout dans le monde sant gouvernement beeg ministre yi yeeg opposition beeg partout dans le monde ñu leen sant di leen gërëm di wax tam info réew mi fi la mburu mi xoyamee ku bëgg lu leer bëgg a dégg lu leer ñëwal info réew mi doomu réew mi ko moom li ñu am defaat na ko ci réew mi investir comme ñëpp pour ni seen yi mën cee jàpp mën a liggéey ñoo ngi leen gërëm di leen sant bu baax a baax. ok merci chers internautes d'Info Rewmi ñoo ngi leen di remercier di leen jaajëfal di leen jox di dig daje bientôt ci yeneen interview à bientôt.